une bonne mémoire toi. D'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais boy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. ma femme Ndumbe ngir yàlla sóoraaleel kaani gi démb dëxin bi nga toggoon dafa saf sàpp ak kaani c'était pimenté. ah nijaay pourtant saful kaani de. mais bien sûr Ndumbe wax naa la man bëgguma kaani je suis un sportif en plus ak course de vieillard bi dama war a lekk lu baax am ay vitamines. ah kon nijaay yow daal li ma lay toggal baaxul. baax na kay mais nga wàññi kaani gi surtout diwlin gu bari gi baaxul ci man. waa baax na nijaay dinaa ci bàyyi xel léegi. te nga bàyyi bouillon yi ak sa safal yi ngay def ci ceeb bi loolu dafay fënaxal sama yax yi mais yax sont très nooy léegi à cause de li ngay togg keroog fii la ma xaali yenn ba ci kaw dóor ci suuf. Ndumbe ngir yàlla bàyyil dëxin ak mbaxal yu saf yi nga may toggal dama toggal ay cere ak ay mbaxalu saalum. nijaay nag yow man dégg naa la noppi rek xam naa ne course de vieillard bi ngay préparé moo tax léegi reer yu simple te léger laa lay defal. voilà Ndumbita loolu nga war a def 5 millions yi ci kër gi la war a ñëw de. hey mais damay gént wala kii kan la chef de quartier. hey chef de quartier taxawal yow laay waxal. xaw ma lay def nii ak sa yeelu sew yi foo jëm nii. Alaaji Suluxu entraînement laa jëm loo may woowee. xamoon lu ma lay woowee. paa bu toll yow sol kër bu gàtt bii di cokki. Alaaji Suluxu yow tamit. course de vieillard bi laay préparé damay entraîné 5 millions du ay fo mën nga ci réaliser lu bari. xool ko ak mbaq pib bi mu naan 5 millions. yéen yaakaar ngeen gagné course bi te ma nekk fi ak sa dàll yi ngand yi di mel ni bato la Joola. Alaaji Suluxu noppil da nga bëri wax bàyyi ma dem balaa maa sedd su ma fendee du baax mag buy entraîné bu ko désinstallé quand même. bul dem de taxawal de. chef de quartier foo jëm ak sa caleçon waa koñ bi kaay leen génn leen kaay leen xool chef de quartier bi mbaq pib la sol jàpp leen mbaq pib pa mbaq pib. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen